Assalamualaikum warahmatullah seen mbokk docteur Massamba Gueye di leen balu ak di bal ñëpp ak ci koor gi nga xam ne dëgmal nañ ko ci atum 1446 junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti at ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye mu it nag at moo xam ne ci ñi natt ci nasaraan mu ngi ci 2025 yàlla def nag ñu koor yàlla may ñu ba sunu xol yi woor ba suñu làmmiñ yi woor ba suñu yéene yi woor ba suñu jikko yi woor yàlla nañu ko yàlla defal ndax xiif yomb na lool mar yomb na lool waaye nag war nañ profité nag ci koor gi ngir ñu baalonte àq te yéenante jàmm nag ndax réew mi wax dëgg ne xala xasante bi ŋàññante bi maa la gën bi bëri na lool waaye nag feeñu ci jëf ji feeñu ci jikko yi nanu xam ne réew mi kenn mënu ko tàqalee mënuñu am njaboot gu ne tas tarixa yi tas lépp tas yàlla na yàlla indi jàmm ci koor gi ñi jiite réew mi ak ñi ñu jiite yàlla def ci jàmm nay rafet